asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm Sen Sports 221 the best sport news channel. Youssouf Sabaly l'international sénégalais mënagul jouer minute mi njëkk ci La Liga gannaaw bi nga xamee ne kat moomu enregistré guñu ko ci li nga xamante ne mooy squad bi ndax kat ñi nga xamante ñoo Real Betis dañuy dund problème bu niroo ak bi Barcelone di dund ci jamono yi lu ñu mën a def dinañu wàññi li nga xamante ne mooy li ñu tuddee masse salariale su ko defee ci la ñuy war a mën a enregistré seen joueurs yu bees yi nga xamante ni ñeenti joueurs lañu jamono yi ñuy waxee ak yéen ñu ngi jouer li nga xamante ne mooy match amical mooy pré-saison yi waaye kat mënaguñu jouer ci La Liga bi te xam ngeen ne benn semaine moo dox suñu diggante ak li nga xamante ni mooy match bu njëkk ci La Liga bi muy championnat bu Espagne fii ak semaine ci lay tàmbali ñi nga xamante ñooy Real Betis nag war a jouer seen diggante ak Real Mallorca ci match bu njëkk boobule fii boobule nag bu dee li nga xamante ne mooy problème bi saafarawul ki nga xamante ne mooy Youssouf Sabaly du mën a jouer ci li nga xamante ne mooy match boobu fekk mercato yi di tëj daal bu fekkante ne ñii di Betis mënuñu wàññi li nga xamante ne mooy seen joueurs yi wala ñu wàññi li nga xamante ne mooy salaire joueurs yi mënaguñu enregistrer seen joueurs yu bees yi nga xamante ni kenn ci ñoom mooy Youssouf Sabaly l'international sénégalais bi mu fa signé yàggul jógee fi nga xamante ne mooy Bordeaux ñeenti joueurs yi ñoom la ñu signé bu yàggul dara amu ci kenn ko xam ne nag dañu koo jënd ñëpp free transfer la ñu fa ñëwee Youssouf Sabaly Victor Ruiz Juan Miranda ak ki nga xamante ne mooy Rui Silva ñeenti joueurs lañu ba fii ñuy waxee bokkuñ ci li nga xamante mooy squad bi donte na ñu ngi jouer ak li nga xamante ne mooy équipe bi ci pré-saison yi waaye balaa ñu dugg ci La Liga bi maanaam ku nekk ci ñoom balaa muy jouer ay minutes yi njëkk ci li nga xamante ne mooy La Liga bi fu nu mun mën a def dinañu ko enregistrer bu dee loolu amul daal kon ñoom dañuy toog di xaar fekk problème boobu lee di saafarawu ki nga xamante ne mooy Boulaye moom daal dinay dellusiwaat ak équipe bi di Villarreal moom kat jamono yi seetlu nañu ne la ëpp une semaine jouewul woon ndax dañu ko beroon jamono yi nag kay di xibaar wéral nañu ne dellusiwaat na ak li nga xamante ne mooy équipe bu Villarreal bi ci ajuma ji tey ji sax moo nekkoon seen match bu mujj ci li nga xamante ne mooy match amical yi di pré-saison yi moom ki nga xamante ne mooy Boulaye convoqué woon nañu ko ci match boobu avant ñuy jouer ci li nga xamante ne mooy super coupe bi war a dox diggante Villarreal mi gagné woon Europa League bi ak Chelsea football club mi gagné woon Ligue des champions bi super coupe boobu la nag mu ngi war a xew àllarba 11 août ci lañ ko jouer kon ki nga xamante ne mooy Boulaye réintégré na équipe bi nga xamante ne mooy Villarreal avant ñuy àgg ci jongante googule comme ni ñu leen ko waxee moom lu ëpp semaine ñu ngi ko ber joué woon na nag ci match bi nga xamante ne doxoon na diggante ñii di waa Villarreal ak Olympique Lyonnais dañoo match nii loon 2 partout ki nga xamante ne mooy Boulaye sax marqué woon na benn bi ci jongante googu ñu seetlu na depuis boobu nag ñetti match yi nga xamante ne Villarreal joué nañu ko yëpp kii di Boulaye daf ko dal di wuute tey jii la dellu si waat di waajal li nga xamante ne mooy match bi war a dox diggante Chelsea football club ak ñi nga xamante ñoo di Villarreal tey jii moo nekkoon seen match amical bu mujj bi ñu doon joué tey jii seen diggante ak Leeds United avant ñuy àgg ci li nga xamante ne mooy super coupe boobu war a xew àllarba la 11 août ci li nga xamante ne mooy super coupe d'Europe. bitim réew ki nga xamante ni mooy Sergio Aguero bi nga xamante ni daanaka ñaari weer képp ci ginnaaw ci la dal di signé foofu la ca Barcelone tey ji am na yenn ci kayiti xibaar yu daal di bind di xam le ne moom Aguero moom la dafa bëgg ginnaat Barcelone ndax kat buñ sukkandiku ci kayiti xibaar daal di wax ki nga xamante ne mooy avocat mu xoolaat contrat bi xool bu baax a baax ndax moom mii mën na quitter Barcelone ci jamono yi nga xamante ne ñaari weer képp la fa amagum donte ne joué gu fa sax benn match bu fekkante ne loolu mën na nekk moom Aguero dina jógee foofu la ca Barcelone ndax kat buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom Aguero li nga xamante ne moo gënoon a waral ba muy signé foofu la ca Barcelone mooy joué ak ki nga xamante ne mooy Lionel Messi léegi gis na ne loolu mënatul nekk te loolu jaraloon na ko sax mu wàññi li nga xamante ne mooy salaire am li mu doon fayee ko foofu la ca Man City mën nañu wax ne xaaj bi sax fayuñu ko foofu la ca Barcelone lépp mu ngi ko doon def rek ngir bëgg a joué ak Lionel Messi léegi Messi dem na wax na ki nga xamante ne mooy avocat am mu xoolaat contrat bi bu dee ne daal mën na quitter jamono yii foofu la ca Barcelone moom Aguero dina dal di bàyyi Barcelone nu mu gën a gaawee Lionel Messi moomu nga xamante ne moom daal dina jógee Barcelone kayiti xibaar yi wéral nañu ne niki suba dina amal li nga xamante ne mooy conférence de presse foofu la ca Camp Nou la koy amalee ca Barcelone niki suba lay doon bu fukki waxtu ak ñaar jotee buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar Lionel Messi dina jàkkaarloo ak taskati xibaar yi avant muy jógee foofu nga xamante ne mooy Barcelone Lionel Messi moom mu nga xamante ne ñu ngi koy annoncé fële ca Paris Saint-Germain kayiti xibaar yi wéral nañu ne daanaka sax mën nañu wax ne accord am na ci diggante Paris Saint-Germain ak ki nga xamante ne mooy Lionel Messi kayiti xibaar wéral nañu ne kii nga xamante ne mooy avocat bi jamono yi ñuy waxee ak yéen mu ngi fële ca Nice nekk ci France ñu ngi séentu ki nga xamante ne mooy baayam fi léegi waxtu yu néew dina dal di wàcc foofu moom itam su ko defee ñu dal di signé li nga xamante ni wala ñu dal di mottal li nga xamante ne moo des bokk ci waxtaan bi kayiti xibaar ba tey yemu ci xam na ne kii nga xamante ne mooy Messi dina fayee ko 40 millions d'euros comme ni ñu leen ko waxee woon ni ki démb
jàpp nañu ne sax dina dem mën na dem ba 47 millions d'euros tam bu boobaa mooy nekk ki nga xamante ni moo ëpp lu muy fayeku foofu la ca Paris Saint-Germain ndax ki nga xamante ne mooy Neymar bu ñuy xayma li nga xamante ne moom lay fayeku foofu la toll na ci diggante 35 jàpp 41 millions d'euros kon bu fekkante ni kii di Lionel Messi ñëw na mooy doon kii fee ëpp lu muy fayeku ndax kat bu ñuy xayma li nga xamante ni war nañu ko fay dina toll ci 40 jàpp 47 millions d'euros numéro bi muy sol nag kii di xibaar ba tey mooy wax de nee na 19 mooy bi nga xamante ne moom la Messi tànn waaye nag ba tey ji mën na jël li nga xamante ne mooy numéro 10 bi gannaaw ki nga xamante ne mooy Neymar dafa ko daal di tegal kon daal numéro 19 wala numéro 10 Messi dina ko jël bu fekkente ne signé na foofu la ca Paris Saint-Germain ba tey kii di xibaar bi xam na ne talaata ji la ñuy séntu ne talaata muy fileeg ñaari fan wala ñetti fan ci kanam ci la ñuy séntu ne ki nga xamante ne mooy Lionel Messi dina signé foofu la ca fii di Paris Saint-Germain ñuy séntu ne talaata daal dinañ ko daal di présenté foofu la ca Paris Saint-Germain. Chelsea football club ñoom moom taluñu dara lu muy ki nga xamante ni mooy kii di Romelu Lukaku ndax kat kii di xibaar yi waxoon nañu ni ki démb ne daanaka accord am na ci diggante bi tey ji sax kii di xibaar yi gën nañu fësal ne accord moom am na 115 millions d'euros moom la Chelsea football club dal di fay ci ki nga xamante ne mooy kii di Romelu Lukaku fi léegi ñaari fan wala ñetti fan ci kanam dinañ ko gis foofu la ci Angleterre maanaam semaine bi nga xamante ne moom la ñu war a dugg kii di Romelu Lukaku dina dem fële ci nga xamante ne mooy Chelsea football club dal di signé li nga xamante ne mooy contrat bi 115 millions d'euros moom la Chelsea football club fay ci transfert boobu la ki nga xamante ne mooy Lukaku dina fay ko lu toll ci 12 jàpp 13 millions d'euros ci li nga xamante ne mooy at bu nekk juróomi at nag lay signé foofu nga xamante ne mooy ca club bii di Chelsea football club. Chelsea googu bu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi jamono yi lenn rek moo tax ba mënaguñoo waxtaanee mbiru ki nga xamante mooy Jules Koundé donte ne mu ngi ci seen xel accord amagul ci diggante ñaari club yi ñi nga xamante ñoo di FC Séville jamono yi sax ñu ngi ut ki war a remplacer Jules Koundé ndax kat Chelsea football club jàpp nañu ne bu ñu paree ci dossier kii di Romelu Lukaku rek dañu attaqué ki nga xamante ne mooy Jules Koundé nekk défenseur u FC Séville bi nga xamante ni jamono yi moom la Chelsea football club bëgg a yóbbu foofu la ca Stamford Bridge kon gannaaw bi nga xamee ne kii di Romelu Lukaku daanaka dossier boobu féetoo na boor Chelsea football club buñ ci jógee rek dinañu song Jules Koundé moomu dal di koy yóbbu foofu nga xamante ne mooy ca Angleterre loolu waral na ba ñi nga xamante ñoo di FC Séville jamono ñu ngi waxtaan ak Schalke 04 bëgg signé ki nga xamante ne mooy Ozan Kabak bi nga xamante ne ni ki daaw Liverpool lañu ko able woon kon ñi nga xamante ñoo di Séville jamono yi ñu ngi ut ki nga xamante ne moo war a remplacer boo kii di Jules Koundé avant Chelsea football club di ñëw kon ki nga xamante ne mooy Ozan Kabak Chelsea def nañu offre bu toll ci wala boog Séville def nañu offre bu toll ci 10 millions d'euros waaye nag ñii di Schalke 04 ñoom ñu ngi xaar lu toll ci 15 millions d'euros ngir war a mën a bàyyi kii di Ozan Kabak mu dem foofu la ci FC Séville. dañu koy jeexalee ak match yu neex yi nga xamante ne am na ni ki suba ci dimanche ji ñu gis ne ki nga xamante ni mooy Real Madrid dina jouer match amicalam ba mujj seen diggante ak AC Milan boobu bu ñeenti waxtu jotee ba tegal fanweeri minute muy 16h30 Real Madrid AC Milan. Barcelone dina jouer contre Juventus boobu 19h30 lay doon ni ki suba lay doon ba tey ci dimanche ji. ñi nga xamante ne ñoo di Liverpool dina jouer contre Athletic Bilbao boobu 15h lay doon maanaam ñetti waxtu ci bëccëg waaye benn waxtu muy match bi ci njëkk ci yooyu le mooy Tottenham dina jouer contre Arsenal boobu benn waxtu lay doon maanaam 13h lii nag match yu neex la yi nga xamante dina xew ni ki suba ci dimanche ji muy match yu mujj ci li nga xamante ne mooy pré-saison ci yenn ci club yi nga xamante ne ñoo gën a mag foofu la ci Europe.